Bonjour, asalaamaaleykum sama gars voilà j'espère que yéen a ngi ci jàmm dal leen ak jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologique tey dañ leen andil beneen astuce bu am important muy naka ngay def ba masquer sa wifi phone box voilà parfois da nga yor wi benn wifi boo xam ne da ngay jékki gis plusieurs personnes di si connecté te doo xam naka leen def ba connecté parfois mën nañ ko scanner wala ñu fexee xam code bi dugg connecté léegi nag wifi boo ko masqué fekk ki nga xam ne maam demut fi nga xam ne mooy assurer un réseau def fa tur wifi bi na nga ko bindee léegi dootu mën a am accès si wifi bi voilà sans plus tarder léegi bu dee yow da nga bëgg a masquer wifi da nga bëgg a masquer wifi c'est très simple léegi dañ leen indil deux options première bi tey mooy nakay def ba masquer wifi phone box deuxième bi mooy nag ngay def ba limiter ko ak personnes yi yaay xool nombre de personnes yi nga xam ne ñoom nga bëgg ñu connecté nga limiter ko léegi boobu du jar ñu nga koy masque léegi premier vidéo bi tey mooy doon masque bi deuxième bi mooy doon limiter bi voilà ñu lay ñaan nga seetaan vidéo bi jusqu'à la fin nag pour nga mën a comprendre nag ngay def ba masque bi voilà pour nga def ko c'est très simple léegi da ngay dugg Google Chrome wala nga dugg Google simple voilà léegi ñun dañuy soit Google Chrome voilà léegi bu suñ Google Chrome tijjee ko dañuy dem si barre de recherche bi voilà léegi bu ñu demee si barre de recherche bi léegi dafa am benn code boo xam ne moo ñu mën a permettre ñu am accès si wifi phone box voilà code boobu la muy 192.168.1.1 léegi code bi moo la mën a permettre nga mën a am accès si bépp wifi phone box boo xam ne yaa ngi siy connect voilà léegi dañuy tapé OK pour mën a dem si wifi phone box bi voilà léegi suñu wifi box bi tijjeeku na léegi nag maam wifi tijjeeku na mais duggagul si jëm wifi bi mais il faut que bala ñu si dugg dinañ dugal nom d'utilisateur bi dugal mot de passe nom d'utilisateur mooy lan pour bu dee wifi bi bu bees la léegi après dinañ dem si ginnaaw modem bi wan leen nom d'utilisateur bi ak mot de passe bi mooy lan voilà parfois nom d'utilisateur bi voilà yéen a ngi koy gisaroo nii léegi boo demee si sa ginnaaw modem bi premier bi yaa ngi gis user admin mu defal la user maam no d'utilisateur mu defal la user admin mot de passe bi mu defal la N4GCCPCA voilà comme niñ ko mot de passe bi niñ ko bindee noonu nga koy bindee mu doog jàll mais comme que ñun suñu mot de passe bi dañ ko changé woon moo tax bi duñ ko utiliser mais mot de passe bi nga xam ne dañ ko changé bu bees bi léegi moom la ñu dugal mais yow bu dee sa lii bi changé ko mot de passe bi parfois non user admin moom du changé woon deuxième bi ne mot de passe bi man day doon admin wala mu doon mot de passe bi nga xam ne mooy nekk si ginnaaw modem mais première moom du changé moom ni nga fekkee automatiquement noonu nga koy bàyyi mais comme que ñun suñu mot de passe dañ ko bàyyi léegi day dugal suñu mot de passe bi voilà léegi day dugal suñu mot de passe bi voilà léegi dugal nañu mot de passe ba pare mais mot de passe bu amee quelques erreurs bu ndaw rek du jàll moom moo xam si da nga jëm chiffre wala dañuy laaj majuscule nga def minuscule du jàll voilà léegi nan OK ñu xool ba am suñu mot de passe jàll na voilà suñu wifi box bi léegi tijjeeku na léegi am na accès si wifi bi léegi nag mën nañoo masquer wifi bi nag léegi yaa ngi gis 4 options si à gauche mais comme que ñun tey yi intéressé moo tax duñ si jëm wax dara mais vidéo bu nekk dañ koy def partie bu nekk dañ koy def ak vidéo boppam pour expliquer leen ko mu leer voilà mais tey ban mooy intéressé mooy nag koy def ba masquer wifi bi voilà léegi boo duggee yaa ngi gis moo indi la accueil internet fan mooy intéressé ak fan nga war a dugg mooy fi mu la bindal réseau local voilà léegi première mooy accueil deuxième mooy internet troisième bi mooy réseau local voilà yaa ngi gis réseau local léegi réseau local moom ngay cliquer pour mën a am accès voilà pour masquer wifi voilà léegi nan pousse écran bi voilà yaa ngi gis si sa gauche deux options benn mooy état deuxième mooy WLAN léegi fan ngay cliquer mooy fi mu la bindal deuxième mooy WLAN voilà léegi boo cliquer WLAN passe bi mooy tijjeeku léegi mu defal la configuration globale WLAN configuration SSID du WLAN léegi fan ngay cliquer fi mu la bindal configuration SSID du WLAN moom ngay cliquer pour mën a masquer wifi voilà léegi ñu cliquer ko voilà léegi automatiquement boo ko cliquer passe bi mooy tijjeeku yéen a ngi gis mu defal ñu maam non tur wifi bi mu def ma ngi si def Like Mobile mu def attend léegi bu ñu cliqué woon fii monter le mot de passe léegi da nga gis mot de passe mais tey bañ loon intéressé mooy nag ngay def ba masquer wifi voilà ma leen wax ngeen def attention parce que fii nii ñu dugg dafa xaw a compliqué
benn moo ndaw rek boo ko si laalee mën na indi wifi bi ay quelques difficultés wala quelques problèmes yoo xam ne rek maanaam mën na la indi problème de connexion problème de internet moo tax ñu leen wax ngeen xool vidéo bi fu ñu jaar ak fu ñu dugg ngeen topp ko jusqu'à la fin pour ngeen mën a xam nag ngeen def voilà ba masquer ko voilà léegi yaa ngi gis si kaw deux options muy éteindre allumer léegi allumer bii nii mu nekk si kaw bu si laal dara éteindre bu si laal dara parce que boo ko yóbbee éteindre wifi bi da nga koy fay carrément yow mi nga xam ne yaa si nekk sax dootoo mën a am accès pour connecter moo tax ma leen wax foofu noonu bu leen ko laal léegi yow da nga ko bëgg a masquer léegi fan ngay cliquer mooy da nga ko fekk éteindre léegi da nga koy cliquer da nga koy yóbbu allumer pour mën a maam pour voilà pour mën a masquer wifi voilà léegi comme que éteindre la nekk léegi da nga koy yóbbu yow allumer pour daal di mën a masquer wifi voilà léegi lan lay def mooy day cliquer fi ñu bindal allumer léegi pour mën a masquer wifi nañ cliquer allumer voilà léegi bu ñu cliquer allumer léegi wifi bi ma ngi commencé masquer wu dugoogul de parce que dafa am benn mu des muy ban mooy yow enregistré woo ko léegi da nga bës allumer rek mais boo génnoon ni rek wifi du def dara ndax allumer ndax appliqué ko maam voilà boo demee suuf yaa ngi gis mu bindal fa appliqué wala parfois mu defee la enregistré mais bis ëpp mooy bi mu lay defal mooy appliqué voilà léegi boo bësee appliqué rek automatiquement léegi wifi bi day daal di masqué wu ba yow mi nga xam ne yaa si correct fekk duggoo après dina expliqué léegi boo cliqué allumer rek léegi wifi bi day fay sa téléphone dootoo ko gisati léegi nan ngay def pour trouver out wifi bi léegi moom la ñu woon léegi pour trouver out wifi bi da ngay génn sa téléphone spécial voilà léegi comme bës nga appliqué léegi da ngay génn léegi nga dem paramètre voilà léegi ñu dem dugg paramètre léegi ñu bës wifi réseau et internet voilà léegi ñu cliqué wifi voilà léegi ñun wifi bi Like Mobile moom lay connecté lan moo tax bu ñu duggee ñu gis ko parce que dañ ko allumé te bës ñu appliqué ñun nag ñoo soo pour masquer ko voilà léegi yow boo bës appliqué automatiquement bu duggee wifi bi Like Mobile bi dootoo ko gisati léegi nan ngay def pour trouver ko da ngay bës ajouter un réseau léegi moom ngay cliquer ajouter un réseau léegi fii lan ngay fi def mooy tur wifi nag bu dee na nga ko bindee voilà boo defee ajouter un réseau léegi comme ni nga ko bindee tur wifi noonu ko bindee boo defar majuscule dem bind si minuscule du jàll ni nga ko bindee noonu ko bindaate boo bëggee mu ñëw voilà léegi Like Mobile dañoo def lépp majuscule léegi automatiquement rek bu doon dañ nga masqué wu dañuy signaler waat si kaw wax Like Mobile bu dee code bi tijjee ko léegi di nga mën a di nga ko mën a tijji voilà léegi voilà sama gars léegi loolu mooy première partie bi nag ngay def ba masqué ko léegi dama leen joxaat rendez-vous si beneen vidéo mooy nag ngay def ba limité ko par nombre de personnes yaay soit personnes yi nga xam ne ñoom nga bëgg ñu connecté si ñoom rek ñoo si connecté voilà léegi ñu leen joxaat rendez-vous si beneen vidéo nag ngay def ba limité ko jaa ngi jëf sama gars